wépp yoon wuñ la wax na la dalay eggale ci yàlla te du lislaam dañ lay nax. yonent yàlla Muhammad mësta woote ci dara lu may lislaam, mësta yar saxaaba yi ci dara lu may lislaam. kon nag yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla, yéen ñépp laay waxal, yàlla mooy wax nee na mu'tasimu ngoy leen jafandu leen bi hablillah ci buumu yàlla gi. buumu yàlla gi mooy yoonu yàlla wi, yoonu yàlla wi mooy alquran, yoonu yàlla wi mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam jami'an, mana bu kenn génn, yéen ñépp jami'an. mu yokkat ci ne wala tafarraqu, bu leen nag teqalikoo ci buum gi ci boppam. buumu yàlla gi yéen ñépp na ngeen ca ngoy, bu leen nekkaat ay kuréel ci biir, bu leen nekkaat ay kuréel ci biir déedéet, yéen ñépp doon leen ay jullit ngoyandoo ci lan buumu yàlla gi na saxaaba ya meloon jamono yonent yàlla Muhammad. ndax bi yonent bi di dund ndax mën ngaa wax saxaaba yi nga am ñoo ci génnaan ñii nii lañ xanaa boo amee ñoo cay génnaan li ñii lii lañ du nekk tur de aw melo lay doon. lu mel ne al ansar, melaw dimbale yonent yàlla Muhammad ca lañ leen tudde al ansar. mu walladina aaw wa nasaru. al muhaajiroon dañoo gàddaaye Makka ñëw Madina mu ñu leen melawoo, loolu ay melo la du ay tur. seen tur wañ yoroon ñoom ñépp mooy lan di ay jullit. borom bi tekki ne wadkuru, dee leen fàttaliku, dee leen tudd ci seen xol yi, dee leen tudd ci seen làmmiñ yi ni'matallahi aleykum, xéewalu yàlla gi nga xam ne da leen ko defal. xéewalu yàlla gi mu leen defal nag mooy waxin wi, bul ne xéewalu yàlla ci seen kaw, loolu du ko wax. xéewalu yàlla ci seen kaw ni'matullahi aleykum da ngaa firi baat bi rek, mooy xéewalu yàlla gi mu leen defal nii ngeen di ko dund nii. id kuntum aadaa, fàttaliku leen ni'matullahi aleykum, mooy am nay jamono ngeen doonoon ay noon, kenn ku nekk di bañ a gis sa morom, kenn ku nekk di dumóoyu sa morom. noonu googu yàlla dindi ko ci lislaam, diggante Quraysh, diggante Hawazin, diggante Aws, diggante Xasraj, ay xeexi neen, ay xuloo ki xiiroo ki ŋaayoo rekk fa ne woon. borom bi subhaanahu wa taala baaxe leen lislaam ngeen dund ko yéen ñépp, ba ngeen ko dundoo yéen ñépp ngeen doon benn. dem ba yegg ci sax kenn ku ne la ngay bëgg a lekk sax boo gisee ne sa morom moo la ko gën a aajoo nga dem jox ko wa yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. ba ngeen doonee démb ay noon, yàlla ñëw boole diggante seen xol yi, fa allafa bayna qulubikum, maanaam diggante xol ba ak moroom ja yàlla boolewul seen jëmm yi de, seen xol yi la boole. ndax xol mooy nit bu fekkee ne sa digganteeg moom seen xol yi daa doon benn, seeni yaram moom mën naa soree sax moom, seeni yaram mën naa soree. baraana koo bëgg koo xam ne gisoo ko sax. am na koo xam ne fa mu nekk ci àddina di fa dund na fa ba xëy faatu, xanaa lu bind nga gis waaye moom gisoo ko, waaye ànd loolu yaa ngi ko lan bëgg ci sa xol bi. lu tax yàlla daa boole seen xol yi. wa allafa bayna qulubihim. waaye bu fekkee ne xol yi dañoo àndut, mbooloo mën nañoo bari nii ñu saf ñoom ñëpp ay jullit lañ, waaye xol yi ànduñu. taxsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta. léeg-léeg nag ñu woote ne ñun jullit ñi ba nga am rafet njot lool, waaye mbooloo ma ca kaw dong la de, waaye seen xol yi àndut de. ku waxal yàlla xam ne loolu moo am. day jullit boo xam ne day bañ mbokkum jullitam, da koy bañ ko wóor a wóor. am na jullit boo xam ne tey maanaam boo ko tëraloon mbokkum ju mën na ko ne feseet rendi. am na jullit boo xam ne tey bu ne woon saraax ci biir mbooloo, ñam fa fekk dañuy mel ne maanaam dañ leen a yan lu diis a diis. li fekk waajaa ci biir rek day diis gann ci ñoom, te ñoom ñëpp ñoo ne lislaam la ñuy dund. buñ noddee ñoom ñëpp dugg ci biir jàkka ja, te sax koo ci xam ne tey yaa ngi taxaw ci sa wetu mbokk julli ci biir jàkka ja yaa waaw
xane mu dend ak yow sax daanaka du la kii te yéen ñëpp ngeen def ngeen ne loolu dañuy wax ci suñu làmmiñ yi rek waaw waaye lii nu yàlla sa borom di digal fii bu fekkoon ne nun ñëpp def nañ ko li nga xam ne dañuy teqale lépp ñu sànni ko ci àll ba lépp loo xam ne si maanaam mën naa am sax lu baax dong la si jublu woon waaye tey ba jàpp nga ñu koy jàpp mën naa tax mu teqale nag sunu mbokk jullit ñu bàyyi loolu lépp te jàpp ci lislaam yi nga xam ne moom la ñu yàlla sa borom sant ñu ñëpp téewandoo ci buumu yàlla gi muy alxuraan di ko jàngandoo ñëpp kenn ku ci nekk maanaam loo yoroon te du alxuraan du sunna nga teg ko fi suuf te xam ne li nu mën a boole mooy alxuraan ak sunna innamal mu'minuna ixwa iman képp mooy buum gi nga xam ne moo mën a takk sayul islaam soo taxanee ci àll bi ba am aw say da ngay am buum googo takkee buum googu bu nekkee ne daa nekk aw morsa du day weef boo ngay kiire mu dagg waaye buum gi nga xam ne mooy al urwatul wuthqa mooy buum gi nu yàlla sa borom jox mën naa boole say yu julli ñàpp julli ba nekk Inde ak ba nekk Pakistan ak ba nekk Sénégal lépp bu leen xasee yow rek mooy iman gi lépp ñëpp nekk benn waaye bu fekkee daa am loo gëm yow maanaam di ko dund te di ca woote boo demee ba am ku ca bokk seeg yow sax mu gën a neex ci yow waa ji doon lu jullit képp su waa ji nekkee ab jullit rek sax da ngay defe ne maanaam dëgg la sax baax na waaye bu gënoon a ñëwaat ci li ma nekk ci lay gën a baax kon defe nga ne am na leneen loo xam ne si maanaam mooy gën a baax loolu ci boppam daa bokkut ak li nu yàlla jàngale wax dëgg yàlla ku waxal yàlla rek da wax dëgg rek da nga xam ne li nu yàlla sa borom di woo ak loolu bokkut loo xam ne bëgg nga caa jàpp nit mbaa nga bëgg ko caa bàyyi lislaam moo ko fi jiitu lislaam moo ko fi jiitu yàlla sunu borom ab téeréem la nu wàcceel muy alxuraan muy ay waxam joo xam ne kenn wérante woon ne ay waxam la xoolal biir ramadaan bii rek xoolal biir weeru koor gii rek foo xool nit ñaa ngay naafila jàkk yi xale yeeg mag ñeeg ñépp a ngay naafila te jenn alxuraan la waaye li muy doon jenn alxuraan njàngalem yent yàlla wax nekk mennum njàngale itam ba léegi julli ñoom nekkuñu benn tey de waxtu nekk ñu ngi woote ci nañ doon benn li ñuy tax a doon benn tamit leer na mooy ñu ne yel banding lu bokkut ak alxuraan ak sunna dong kii ci alxuraan ak sunna si nga xam ne mooy waxyu alxuraan moo jóge ci yàlla sunna ñëw feele ko jóge ci yàlla wa anzalallahu alayka alkitaaba wal xikma ñaar yooyu ba ci saxaaba yi jàppee mooy ca yonte yàlla ma nekk seen biir di dund benn jafe-jafe amuñu ko wuute nag mën naa am waaye dalil la koy waral dalil waa ji dafa jël lii téye ko ngir ne dalil bii daa gën a dëgër fi moom loolu wërta tax ngeen teqali ko yéen ñaar da nga ko war a gën a bëgg sax ndax da nga xam ne kii nekkul koo xam ne bànnee xam lay topp li tax mu jàpp lii mooy dalil bii daa gën a dëgër fi moom loolu ci ngay dugal mboolem almadahibul arbaa moo xam ngirum Malik la moo xam ngirum Shafii la moo xam ngirum imam Ahmad la ñooñu seen jëm bopp ñoom nekkuñu woon ne dañ doon dox ngir sos dara déedéet du woon seen jubluwaay mooy ñoom ñu keree loolu du woon seen jubluwaay de ñoom li woon seen jubluwaay mooy jàngale diine ji loo ci xam ne lu mat a dégg la te yàlla di santaane ñu dégg ko nañ ko déggee ñoom nañ ko déggee nag mën naa wuteeg na ko keneen déggee waaye su boobaa waa ji nga xam ne da caa am aw déggin woo xam ne bokkut ak yu ma ci am te moom aw dégginam da koo dëgërale ab laaya mbaa mu dëgërale ko ab xadis su boobaa kooku sama wëllëre la war a doon damay xam ne kii ba tey wute wu ma ak moom ci xol déedéet wute wuñ ci xol de wute gi nga xam ne am nañ ko ci mooy ci aw déggin te loolu am na ci jamono sallallahu alayhi wasallam yonte bi woon nee woon na bu leen julee takkusaan lu may ci Banu Qurayza ñu dem ba ca yoon wa am ñoo xam ne kaddu gi bu ñu jëfandikoo kaddu sallallahu alayhi wasallam de mooy bala ñoo julli dafa ñu dem ba ci Banu Qurayza ñi ne julli takkusaan yoon na nga am lan moom bi mu koy waxee itam xanaa bu julli jotee te fekk nu fa lay wax ñii daal di julli ñii dañuy ne ba fële kon ci aw déggin ci aw wax ju mu wax moom yonte bi am na ci aw déggin wax ne mu wutewuñ ci seen biir kii daa jëfe lii ndax jàpp na lii moo gën a dëppoo ak dalil kee jëfe lee ndax jàpp na lii moo gën a dëppoo ak dalil waaye wutewuñ ñoom boobu ay xarit lañ booba léegi nag li am jamono jii moom la kenn xamul lu mu doon maanaam li am suñ jamono ji maanaam képp koo xam ne am nga tuuti ci ngëm yàlla
da nga am lu la ci naqari lool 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 ba fa kanam yàlla. mana nun ñëpp naka la ñuy doone ay jaami yàlla yu yàlla sa borom bind? xanaa kenn wérantewul moos ne ñun ñëpp yàlla nu bind? xanaa kenn wérantewul moos ne ñun ñëpp yonente yàlla Muhammad la yàlla yónni ci nun? xanaa kenn wérantewul? xanaa kenn wérantewul ne alxuraan jii yonente yàlla Muhammad doon jàng ak alxuraan jii nuy jàng benn la? foo mën a dem ci àddina bi ndegam ay julli ñoo fa nekk, alxuraan dañuy jàng ak ji ñuy jàng benn la. ndigal yi nekk ci alxuraan ak yi nekk ci sunna yonente yàlla Muhammad maanaam moom ñun ñii lañ ko digal, ñun ñii lañ ko digal. su fekkoon ne maanaam lépp loo xam ne daa wuuteeg ñaar yi dañ koy teg nee ngir bëgg a doon benn, ndax bu ñuy nekk benn tam dafa am ci lu ñuy bennoo, dafa am loo xam ne ñun ñëpp dañ ciy téyewandoo mooy tax nu nekk lan benn. yàlla nee na Muhammad laa teg seen kanam, alxuraan la yaa ngi koy jàng, nga bëgg a wut royukaay bu bukk teg Muhammad sallallahu alayhi wasallam. naam wutal royukaay waaye na fekk ma ca la nga koy royee mu doon loo xam ne lu mu dëppoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ndax diine yàlla ji itam nag maanaam faaw nga am ci koo xam ne fii ca nga doon dellu moo la ko jàngal, am na ku la ko jàngal, mën naa am muy koo xam ne fii maanaam bi nga gimmee moom nga gis mu jàngal diine yàlla ji, waaye ba mu la koy jàngal moom feeñu ci, dala ko jàngal ngir xamal ne lii kat maanaam dafa jóge ci yàlla ma di la ko jotli, daa jóge ci kan yonent yàlla ma di la ko jotli. waaye bu fekkee dafay jàngalee noo xam ne day mel ne mbir mi mbiram la, ah yow itam boo koy téye itam da nga koy téye ndox da ngeen mbir mi la. metti na lool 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 ba ca kanam yàlla. wute gu metti gii nga xam ne moom la nu nekkee nii fenn la nu jëmewut, fenn la nu jëmewut, dañuy tardeel dong tam tardé nañ ba àggal sax. xanaa kay tardé la ñuy wax waaye tardé moom def nañ ko ba àggal. ndax nga mën a dajale lu mat ay millions yi nit ci benn saal, ci benn saal ñépp ñu ne ay julli lañ ba noppi maanaam boo xaroon seen xol yi tey ji am na ci ñoo xam ne ñi nga ëmbal ñenn ñi ay noonoo ki ay mañeela ki loolu sëriñ bi loolu daal moo xam naa ne man de mënu ma ci dara. waaw fi laa ko fekk dara laa ci mënut, fi laa ko fekk waaye xam naa du dëgg du yoon moom. li jaadu moom du loolu moom, li jaadu woon dëggantaan moom mooy jullit bi nga bëgg koo wan ngir ne maanaam sama kum jullit la. ci loolu la ñuy fekk alxuraan dañu ci woo, ci loolu la ñuy fekk yent yàlla ma dañu ci woo. alxuraan a ngi nii borom bi naan ma fàttaliku leen démb ba ngeen doonee ay noon waaye ñi ngi ko doon wax, ñi ngi ko doon wax déggoon nañ li ndax ñoom Aws ak Xasraj dañoo xeexoo guddi xeexoo bëccëg xiiroo guddi xiiroo bëccëg ba lislaam ñëwee dañ daan toog ñoom doo xàmmee kan moo doon xeex démb ak kan moo doon xuloo démb. ñu fàttali lépp yent yàlla ma daal di leen di mbokkoole al mu aaxaat daal di jël kii ne ko kii mooy sa mbokk, jël Saad ibn Rabi' ne ko yow dama laa booleeg Abdurahmaan ibn Awf benn ngeen donte ay jullit ngeen waaye na nga ko jàpp muy sa mbokk. Abdurahmaan ibn Awf fekk ba mu ab muhaajiri la ma nga jóge Makka ñëw Madina, mu ne ko kaay nu gisee, ñëw wan ko toolam yi mu am ci biir dëkk bi ba di tool lool, ne ko yow day dañ laa booleeg koo xam ne dëkk bi moo fi ëppi tool, uti yëpp maa ko moom, léegi ni may koy def tipp ci digg bi nga jël genn wàll gi ma jël genn wàll gi. bu noppee itam ñu dem ba ca sama soxna ye nga xool soxna si nga xam ne moom nga ci taamu yow, ki nga ci xool ba gis ni kii moo la ci gënal ma daal di ko wàcc, su ma ko wàccee bu iddaam jeexee nga takk ko. mu daan ne ko lii de ak mbaax rekk la waaye maa ngi lay ñaanal yàlla defal la barke ci sa alal ji, defal la ko ci sa njaboot gi. man li ma soxla mooy nga won ma fan la jabane, maanaam marché ba fan la ne, dul la nii ala suuq, bàyyee ko alalam bàyyee ko soxnaam ci jom dugg ci jabi di liggéey ba moom li mujj am ci alal kenn xamunum toll. waaye xoolal tey jii ndax ñun àgg nañ foofu xaritoog sa mbokkum jullit ba bëgg a séddoog moom sa alal, xaritoog sa mbokk jo bëgg koo jox sa soxna. te saxaaba yi lii dund nañ ko, alxuraan nettali ko, lii saxaaba yi dund nañ ko. am na benn xeex bi xeex bi jeex am ku yor ndox ña tëdd mu am kum ko ci bëgg a jox, kooka dégg kuy wonk mu junju liyaar mënta wax sax ne ko nañ jàll ca kooka, ñu dem ca kooka liyaaraat keneen, ñoom ñëpp dañoo mujj faatu bàyyi fa ndox ma. li ay julli la woon yoo xam ne ñu ngi fi woon fii ci kaw suuf si,
yàlla ñu ko nettali ñu koy jàng bu dégg bëccëg ba noppi nag maanaam fexe ba def sun biir ay kuréel yu dul jeex kenn ku ne kuréel ba nga nekk maanaam jàpp nga ne moom mooy lépp. du lépp laa wax l'islam mooy lépp billaahi l'islam doo ngay dara l'islam doo ngay dëgg kuréel bu nekk la nga dëppoog l'islam dong mooy dëgg kuréel bu mu mën a doon ci kaw suuf si la nga xam da nga ko dëppoog l'islam loola mooy dëgg ci sa mbir loola ay dëgg ci sa mbir loo wuteeg l'islam rek la nekk lu wér ko defee bu fekkee nag maanaam nekkuñ ci li yàllay woote di ngoyandoo ci buumu yàlla gi doon ay xarit doon ay soppe dañuy noonoo bay dem rek noonoo ba dee rek noonoo ba dee waxuma nag yu nooneel yi nga xam ne si xëy na ay mbirum àddina lay doon moo xam ne yàllaa koy binde nit léeg-léeg nga xam ne loolu moom mbirum nit la boo ma dafa noonu yow man noonu ci diine laa bëgg a wax ni mën nga koo mere ngir ne xëy na maanaam dafa am lu mu doon séddale nga xam ne moos yow yaa ci gënoon yee ndax sa mbokk la mu teggi la loolu mën nga koo mere ci buntu bu mel noonu waaye mere ma itam islam bu ñëwee da koy teg ci aw yoon danaan la maanaam mer mi moom bu mu jéggi ñetti fan mer yooyu waxuma ko waanaa man li mere nit ci diine laa bëgg a wax maanaam bañ nit fekk yéen ñaa ñëpp ay jullit ngeen loolu mooy lan maanaam ak kum mën a doon ak foo mën a bokk man li may woo képp kum mën a doon ak foo mën a bokk mooy jàppal ne l'islam mooy cosaanu lii fii l'islam mooy cosaanu lii fii booy bëgg nit bëggu ngir yàlla ngir ne daa bëgg yàlla ngir ne daa bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngir ne daa bëgg alxuraan ji bëgg ngir loolu jeex na sooy bañ nit ki bañ ko ngir ne daa bañ yàlla mbaa daa bañ yonent bi mbaa daa bañ alxuraan ñeneen ñi nga xam ne si dañ fee ñëwoon doon jàngale lislaam buñ ci bëggee jaare laxasu ca seeni ginnaaw ngir di noonante sunu biir defuñu dëgg defuñu yoon lislaam jaa ngi nii weex tàll guddi ga ak bëccëg ga ñoo bokk benn at sunu si yonent yàlla wax mi ngi nii leer nañ bu fekkoon ne foo mën a dem loolu la ñuy jàngale foo mën a dem booy dugg rek di bokk booy ñëw rek di bokk ndax la nga fekk leen fekk ñu yor ko alxuraan la nga leen fekk ñu yor ko sunna la demal Madina dugal ci almasjidu nabawi boo duggee la ngay fekk ñu jàngale lépp alxuraan lay doon ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay ñëw rek bokk bul nangu ku la noonale ko jullit bu ko nangu bul nangu ku lay noonale ko jullit laa wax yàlla dafa ŋàññi loolu ma ngay wax saxaaba yi fàttaliku leen démb ba ngeen doonee ay noon ma boole seen xol yi ngeen mujj fa asbaxtum ngeen mujj xëy ixwaana doon ay bokk bi ni'mati yi ci sababu xéewalu yàlla subhanahu wa taala wa kuntum nekkoon ngeen démb ala shafa xufra minan naar yéen a ngi woon ci pindub sawara demoon ba nga xam ne daanu dong dem sawara ca desoon ndax na ngeen meloon démb ci xiiroog ŋaayoog bañanteeg iñaananteeg soxorante loolu bu ngeen ci deewoon da ngeen dem sawara wa kuntum ala shafa xufrati minan naar yàlla ci yërmaandeem mu mbaaxam ñëw xettali leen génn leen fa anqadakum minha yàlla xettali leen ba doonu leen ay noon mujj leen doon ay noon bu ma leen bàyyi woon yàlla wax de su ma leen bàyyi woon yi ñëpp sawara ngeen jëm ndax melo yooyu ngeen yoroon démb du melo yu baax bañante iñaanante maanaam mel ni kii daal bokku leen dara nga mën ko tër rende léegi man koo ŋàññi wax ko lu la neex léegi loola jëmut kër mbaa kër gam jëm mooy këru sawara wa kuntum ala shafa xufrati min annaari fa anqadakum minha yàlla ñëw ci mbaaxam ak yërmaaneem daal leen di xeetli da ngeen saxaaba lay waxal de laataa lislaam di ñëw nañ meloon nee na buñ ca deewoon sawar la ñu dem waaye léegi naka la yàlla di waxe lii di ko wax ñoo xam ne si nañ meloon démb ñun xam nañ ko ak fi mujj it fi mujj ginnaaw lislaam xam nañ ko ba pare ñun tam ñu bëgg a mel na ñoom nañ meloon démb avant l'islam loolu fu ñu ko teg fan lañ ko teg fenn lañ ko tegut ku ko mën a jàngal dem jàngale woo dara lu leer kadhalika noonu yubayinu llahu lakum ayaati maanaam yàlla noonu la leen di leeral ay laayaam ay mandargaam laallakum tahtaduna ndaxte lee ngeen gindeeku ndax ngeen mën a xam fu ngeen dégg seen tànk mbokk yi laaya yii nañ koy delloo si di ko jàngal nit ñi kuy bàyyi nit na ko bàyyi ngir ne daa bàyyi lislaam kuy jàpp nit na ko jàpp ngir ne daa jàpp lislaam bokk na ci njëriñi laaya yi
mooy ñun ñépp lii tax nu doon benn mooy nu ànd daje ci shar'ullah du am kenn koo xam ne la muy def moroom du ko xam ndax saa bu sa moroom xamul li ngay def rek da dul shar'ullah ne bu doo nekk shar'ullah moom lu ñuy xam lay doon ndax yonent bi jàngale ko bàggal jaadu na itam ci ñun ñëpp ñu delluwaat ci lay tax ñu doon benn sunu bennoo mooy sunu mucc mooy tax nu mucc ci biir mooy tax ñu mucc ci biti mooy tax ñu mucc ci biir mooy lislaam bu fekkee ñi ci nekk ñëpp dañuy benn noon bi da leen di ragal noon bi da leen di ragal mooy tax ñu mucc suñu biir itam mooy kon duñu tànnante ay xeet ci suñu biir duñu jëwante ci suñu biir duñu xastante ci suñu biir kon bennoo gu ñuy bennoo ci shar'ullah mooy tax ñu mucc ci bitteeg ci biir beneen bi itam mooy araam na lool ak teqalikoo ci wàllu xol teqalikoo ci ay yaram moom mënul ñàkk ndax kenn ku nekk ak sa kër waaye xol moom waruñu cee teqalikoo xol mën nañoo teqalikoo itam nag ci ay wax itam ñu bàyyi ko xel ndax ay almasailul ilmiya ba léegi yaa ngi fekk woroom xam ne di ci wuute kii di wax lii kii di wax lii kii di wax waaye kenn ku ci nekk la ngay wax da koy wutal dalil kon teqalikoo ci ay wax moom yoo xam ne wax ju nekk dañ ko wutal dalil loolu moom yàgg na fi waaye duñ teqalikoo ci lan ci ay xol waruñ cee teqalikoo boobu moo tax lislaam dafa dox bu dëgër a dëgër ci lépp loo xam ne day indi ak teqalikoo rek da koo araamal da koo bañ da koo ñaawal waaye daa war itam waxtu wu nekk ñuy fàttali ko xéewalug yàlla ndax sàggan ci xéewalug yàlla daf nuy indil ak càggante daf nuy indil ak yëgadi fazkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun maanaam bañ a fàttali ko xéewalug yàlla daf lay indil nga amul càggante ci sant borom bi subhanahu wa taala saa yoo bëggee nangu xéewal yàlla rek dee ko fàttaliku del fàttaliku démb ba ngay ab liir te mënoon caa dee ba nga nekkee ci sa biiru ndey te mënoon caa dee fàttalikul bi ngay nelaw bii ci guddi te mënoon caa dee fàttalikul yu bëree bëri yoo xam ne yàlla dala ko defal mu ay xéewal sa nopp bii ngay dégg te nga xam ne mënoon nga tëx sa gis bii ngay xool te fekk mënoon ngaa gumba sa yaram bii nga xam dara sikku ci te nga xam ne mënoon ngaa feebar yooyu yëpp nga di ko fàttaliku day tax nga mën a sant sa borom bi subhanahu wa taala bokk na ci xéewal gi gën a rëy ci xeetu sallallahu alayhi wa sallam mooy yàlla boole xol yi yàlla boole xol yi wadkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'daa fa allafa bayna abdaanikum la waxa fa allafa bayna qulubikum bu xol yi teqalikoo rek dara du baax xol yu ànd ca la lépp di defaroo doom yi bàyyi ñépp seen xol yi doon benn nattaleen ak kër rek goo xam ne fii xol yi àndut ni kër gi ni muy doy waar waxtu ne kër gi day saxar koo romb sax mi ngi xool loo ko laale rek yaa ngi fa fekk luy nelaw loo xam ne fii lu ko yee rek waaw lay xaar kon dafa laa ëmbal loo xam ne yàgg na la koo ëmbal waaye xamugut fan lay jaar nga yàkkamte rek suuf yëkkatiku mu ne bërit sa pënd bi te moo ne bu fekkoon seen xol yi ànd na de du ko waxee noonu sa pënd bii mu wax nii bay tàng nii bay fut wallahi bu seen xol yi nekkoon benn def loolu danaa dégg nga kii daa mel ne sa suuf ak yi nga saañ kii de nga ne nga baal ma nag yi ngeen dem saa yoo fekkee ay doomi aadama yu teqalikoo ci seeni xol xamal ne yoonu texee di jaar na yoonu toskare jaar na yàlla defal na xéewal gu rëy saxaaba yi ndax ñoom daa boole woon seeni xol wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafta bayna qulubihim walakin allaha gis nga yàlla rek mën a boole ay xol yàlla na yàlla boole suñ xol yi borom bi bokk na ci li nga xam ne mi ngi nu koy jàngal fii mooy xéewal gu rëy gu mu defal ñi mu doon waxal fii te ku xam nañ meloon démb laataa laay ji di ñëw ak fañ mujj da nga xam ne lislaam mën a jàngale da nga xam ne islaam moo set am jàngale islaam moo rafet am jàngale saa yoo xamee ne li ñuy boole ñun lislaam rek lay doon li ñuy jàppe nit lislaam rek lay doon li ñuy bañ a nit lislaam rek lay doon
suba jafe-jafe du am waaye nag dama koy bañ ngir ne bokk ci saa kuréel bi daa koy bañ ngir ne deful nangam ak nangam yooyu moonu indil jafe-jafe yu maga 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 mag noo ngi nii nee na ñooy mat nañ milliard ak genn wàll waaye boo ko taaraaree day li ñuy wax taaraar boo ko taaraaree lu tuuti ca des waaw lu tuuti moo ca des wuute ci ay déggin mënul ñàkk wuute ci wàllu ay wax yoo xam ne dañ ko wutal cëslaay nga jàpp cëslaay ba ca ga dëgër itam waaye bu mu tax mu nga daal di wan ginnaaw sa mbokk ma waaw mel ne dafa rendi sa wayjur waaw nga xam ne am na ñoo xam ne ñu lay bañe day ëpp bu loolu ab yëf rek lañ ko war a bañee day ëpp mënoo yow boo bu doon ab yëfar mënoo koo bañe noo ëpp nii te dara waralu ko dara lu may rek maanaa xat ak xat waaye diine ji nga xam ne moo leen boole moom borom bi da leen caa woo yéen ñëpp ngeen mooy ci waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu yàlla bu nu noonu ab jullit fii ci kaw suuf si wala tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu yàlla boo jël suñu xol yi def ci ak mañel ci ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla kadalika yubayinu llahu lakum ayatihi laallakum tahtadun loolu day wane ne sunu borom yàlla ayaata bi mu nuy leeral moo xam al ayatul kawniya la muy jant beeg weer weeg biddiw yeeg montagne yeeg tund yeeg dex yi wala sax muy al ayatu shar'iyya mooy yi ñu jàng ni yépp dara jubluwu ko ci leeral gi lu may rek nu doon ay nit ñu gindeeku mën a tegu ci aw yoon yàlla bëggum bëgg itam mbindeef yi gindeeku leer na bu baax ndax mi ngi leeral ngir ñu gindeeku biri itam ñu di ko wutal ay lay ak di ko wutal ay yilla lu sax la damay def lii ngir lii kadhalika yubayinu llahu lakum ayati laallakum tahtadun kon yàlla suñu borom ay jëfam mën na koo yillaal moom dama santaane lii ngir lii kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun yàlla na nu yàlla sama borom nangul boole nu ci jullit ñi nga xam ne bu ñuy dee lislaam ci la ñuy faatu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin weeru koor weeru dimbalante weeru njëkkalante ci def lu baax moo tax daar at taqwa social lancé ab projet pour koor gi kit alimentaire bu nekk nag mu ngi war a am saaku ceeb bu ndaw grosse suukar diwlin bu 5 litres ak tàndarma suñ ko xaymaa mu ngi toll ci 27 000 francs kon képp ku mën parrainer benn famille joxe njëgu benn kit alimentaire fii sabilillah bismillah noo ngi lay tàllal loxo képp ku ci bëgg a participer def ci sa alal te yàlla rek tax moo xam ci Orange Money Wave Western Union wala Free Money mën nga ko def ci numéro bii di numéro Aïda Sow Thiam 77 790 37 88 dimbali say mbokk jullit lu am solo la rawatina nag ci weeru koor gii ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dogal sa mbokk jullit di nga am payoorub sa mbokk jullit bi nga dogal te loolu du wàññi benn yoon ci sa payoor dara kon ay ca leen ñu njëkkalante ci lu baax joxe fi sabilillah dogal sunuy mbokk jullit.